yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi seetaan Tivaouane 7 TV ñi ngi leen di nuyu ci nuyu bu gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ni ngeen ko gisee noonu ci image yi ngeen di seen Serigne Abdou Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu feggoog ci côté càmmoñam ki nga xamante ni moom mooy xalifa Bambilor di Cheikh Tidiane Ba waaye ngi feggoog ci côté càmmoñam monsieur le maire Ngagne Diop di maire Bambilor ak notable dëkk bi ak imam yeeg ulema yi nekk ci Bambilor yëpp mi ngi noonu ngeen di seen ñu nar a amal li nga xamante ni moom mooy pose première pierre grande mosquée bu Bambilor mi ngi noonu ngeen di seen macha allah li rafet na mi ngi noonu ngeen di seen sëriñ bi ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp sotti ndox nar a teg xeer bu njëkk bu jumaay Bambilor bi ñuy tabax ci ndigalu xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba di ko baax di ko oyof di ko xam teraanga daal di jël cër bi yëpp delloo ko Serigne Abdou Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy mi ngi noonu li naan la ca maam sëta koy jël ba yowmal xiyaam lii cëram la macha allah mi ngi noonu ngeen seen sëriñ bi yor turel bi ba mu tibbee ba teg daal di jox xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba moom it moom ngeen di seen noonu mu tibb daal di jox imam ratib bu Bambilor ñu teg noonu mi ngi noonu mbokk yi ngeen di seetaan ci Tivaouane 7 TV Serigne Abdou ngi noonu daal di jox monsieur le maire Ngagne Diop mi ngi noonu fa tabarakallah macha allah lii rek mooy diine lii rek mooy lislaam Serigne baa ngi noonu di ñaan ci bouteille bi ginnaaw ba nu tibbee ciment ba teg mi ngi noonu mbokk yi yéen a ngi koy gis ñi ngi noonu di teg xeer bi ñi ngi nii di teg xeer bi macha allah allahu akbar xeer baa ngi noonu teg nan ko ànd ceeg xalifa bi Serigne Abdou ak monsieur le maire ak imam ba nu paree ci ndigalu xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba daa di jox Serigne Abdou ndigal ne ko ñaanal ne ko defalal ñaan dëkk bi di Bambilor waaye defalal ñaan jullit yi waaye defalal ñaan réew mi di Sénégal yàlla wàccee fi jàmm yàlla wàccee fi sutura yàlla wàccee fi xéewal yàlla wàccee fi naataange ba ni ñu tegee xeer bi ñu dem ba di ko inauguré ndoo incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mbokk yi sëriñ baa ngi noonu di ñaan nan leen wax amin yàlla nangu ñaan yi yàlla fajal ñu aajo yi wa zahiran wa batinan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.